wax nga fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. waaw. moom moo wane Serigne Touba loolu nga wax de ci biir waaye. moo ñu jàngal luy taalibe. moo ñu jàngal luy taalibe tamit wane tamit sëñ bi. waaw dama ni maam Cheikh Ibrahima Fall kookoo xam dëgg-dëgg Cheikh Bamba. Babul Mouridine moo ñu jàngal luy taalibe. waaw maanaam loolu am misaal la rek ak soññe. ci képp koo xam ne rek yaa ngi dox ci yoonu sëñ bi nga xam ne fii luy maye amu fi. jaayante fi am Sëñ Tuubaa ko liggéeyal mu fay la moom nag dafa yor fay waaye yor lu lor. peut-être boo ko liggéeyee de dalay fulal moom bu dalay fay ba fulal la. macha allah na rek moom dafa doon koo xam ni rek maanaam buñ ñëwee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine koo xam dëgg-dëgg Cheikh Bamba moo ñu jàngalu taalibe la mu liggéey nag ba tax Sëñ Tuubaa daf ko muy Babul Mouridine loolu ab jaayante dëgg la. loolu bu ñu ko waxee rek képp ku xamul maam Cheikh Ibrahima Fall dinañ mu gëstu lu tax kii wax loolu. bu gëstoo dinañ xam ne carrément yoon bi balaa nga fi jaar. anam yi ngay jaar moo tax ñu tudd ko ci te mënoo tudd nag Sëñ Tuubaa nag te boolewoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax mooy buntu bi. macha allah ko jagleel muy buntu bi. te loolu daf ko liggéey ba am ko moo tax ñu ràpp ko ci. macha allah muy lu am solo loo xamante ni Babul Mouridine te muy maam Cheikh Ibrahima Fall Papa Wade sikar na ko jaar na ko fa mu ko war a jaarale nag ku déglu xam ni lii desee sonn balaa muy génn waaye nit ki li mu wax rek moom mooy jaayante rek moo fi ne lépp lu nit bëgg am njariñ ba faw mu sonn ci te it papa bu ñu waxante beneen côté bi moom mooy suñu xoolee si sa biir entourage nan nga nekkee ne ak ñoom maanaam si sa wàllu plan de carrière ak sa vie bi ngay dund diggante yéen ak ñoom. waaw xam nga dafa am loo xam ni. comme man suñu borom bi ma jaglelee. ma doon jànkat. waaw am ko jéem a doon sax ndax xam naa ne. ñi ñaan suñu borom da nangul ñu quoi peut-être ki nga xam ne moo lay liggéeyal li ma jagleel foofu loolu la am yoo xam ne suñu borom dañu jagleel ci mboolem fànn yi nga xam ne moom dañ fay yëngu ñu développé ko ndax loo mën am na ku la ko daax waaye tamit mën nga mën di sa borom mën la léegi nag ku nekk li mu mën dañ ko bàyyi ku ci mel ni sama ménagère milieu yi li nga xam ne da koy jàpp ci sama carrière muy Dj Lucar dafa bëri macha allah parce que moom DJ la waaye tamit li mu mën a jàppale parce que mooy sama ménagère en même temps tamit li mu mën a jàppale ci côté dafa bëri ma sas ko ak ku mel ne Xaadim Diop maa ngi koy nuyuwaale moom ci li jëm ci wàllu affiche ak montage yi moom moo ko yore ak ñeneen ak ñeneen xam ñu ngi ci biir ku nekk sa fànn bi nga xam ne yaa fa mëne ak ci mel ne Soxna Adama moom moo yor wàllu voix off bi moom moo ko géré loolu tamit keneen ku nekk tamit ci kii bi maanaam bu mu limee damay jum fànn boo xam ne rek da nga faa mëne dañ la koy bàyyil ndax bu ñu toogee di réunion rek ñun groupe soppe yi maanaam dañuy ubbi ñëpp rek seen kàddu ñu wax ku nekk fànn bi nga mën a ñu bàyyi ko yow daal di koy doxal ci ni mu waree waaw ndax tamit loo gis bëgg da ciy jiitu te ñoom ñoo bëgg ba apte ngir def ak man loolu ci mel sama ménagère bi moom li tax ñu xamante dafa am fi muy liggéey Mbaaw FM maa leen nuyuwaale foofu noonu ba ma fay demee def émission ci lañ xamante may jàng noonu rek ñàng mi nekk lool parce que tamit maam loolu dafa tax du tax ma gën kaa jàpp ndax ñëwul ngir dara wala ñëwul ba muy neex dafa ñëw ngir bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak li nga xam ne njàng mi nga xam ne neex na ko ci muy jàng ko loolu moom bu ñëwee bëgg moom ci loolu la démarré parce que nit ku xam ne dalaa gis li ngay def ba mu neex ko mu ñëw ni daa bëgg bokk sa entourage man tamit ba mu ñëwee sax ni moom bëgg naa jàpp ci mbir yi la ma wax ma ne ko man damaa bëgg nga nekk sama ménagère macha allah moo ko proposé loolu ndax xam naa ne mën na ko am na yéene bi te tamit nit ku baax la maa ngi koy nuyu baax doy na la waaw kon DJ Lucar DJ Lucar ñu ngi lay ziar bu baax DJ di wax ni ñu ngi nuyu ba tey waa Mbaaw FM di wax ni yàlla na yàlla def Mbaaw FM dem ba nekk Mbaaw TV ndax suñu borom mën na ko mais jàppal rek ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax ni ko Cheikh bi waxee léegi boo ko fi defalee benn mu defal ay junni kon nekk ci rek dina baax incha allah Papa Wade li ñu lay gën a laajaat moom mooy suñu xoolee nekkul ni ci olofal yi rek nga suivre continuer ci kon ban xasida nga ñu mën a yëkkatiwaatal ci biir fi nga xamante ni moom ngay may Gandiol TV. waaw di jéggul nag ci li nga xam ne moom moo waay def nii. dañuy xasida jàng ko bañ koo xool. baax na. waaye tamit ci boo amul ci loo xool parce que dinañ xool bi boo koy xool. bëti da ci am tiyaaba. nopp yi ngay dégg. ak mboolem fànn ak gémmiñ gi koy yëg. macha allah moo tax ñu ci barke waale. bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. ayasamin lillahi hinda jeewale iblisa sadaytahu biyawani ayasamin lillahi hinda jeewale
إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لخير الله وخمل في الدليل بيعل بار وسود كدرين نفى لخير الله في النكار كل أذى جره مكار علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة برأني الله لدى كناكرين من كل جانب إلى المناكرين أذب الله بك ربك قبل مبارث وعني قلبك داني الرحيم إن داومي لو بما أخنى عني تساومي يجعل لي منالة للبرودي من خادني ما هاب عن كل ولي لغاد على بادر وسودا من زاد الواسي والعسودا يقودني عيش وأكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبى ما ساق البيا وأحلى الجنبى macha allah yal na yàlla barkeel baat bi te it wéral yaram beeg baat beeg yëpp daal yàlla na ko yàlla barkeel suñu xoolee foofu am na solo trop xasida boobu ndax suñu xoolee foofu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jotee garaatu Xaadim Rasul moom mu ngi koy wax foofu ci biir xasida bi mais daj na ci yu métti yoo xamante ni lenn dong nga taxoon mu daj ko muy bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam moo taxoon tubaab bi rek jël ko ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne nit ki gëmam du mat mukk lu dul moom da lay gënal sa lépp gënal la sa baay gënal la lépp moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fexe ba am garaat boobu nga xamante ni moom mooy garaatu Xaadim Rasul suñu xoolee ci biir wax yi nga xamante ni jot nga ko tudd boobu ak léegi lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom moo xew ci jamono ji ñu koy wax nabi yi nga xam tey ji pour ñu am daayira yi ñu daan def defatuñ ko ndax mbas bi fi ne ak yi nga xamante ni moom mooy waaj a ñëw ci màggal gi. waaw bu fekkee nag fi may njëkkee mooy ci maa ngi ñaan suñu borom daal ko fi jëlee ndax suñu Muntaxa moom ba mu waxee rek la ñëpp ku ci amoon beneen xalaat tamit ci nga jaaree rek daal di xam ni rek lii suñu borom moo fi wàccee ñi ñaan mu jëlee ko fi. bu jëm ci wàllu nabi nag foofu ñoom dañ cee war a jëlee benn jàngat ci ñi nga xam ne dañoo jëloon mbir mi daal koy def liggéey parce que mbir mi moom mooy dem ba doon ci yow liggéey waaye waroo ko def liggéey ndax suñu tubaab liggéey jaamu yàlla la wax waaye boo dem ba fatt na la bu mënoo sax dox benn yitte budul boobu ndax saa boo toogee rek ñu ngi lay woo ci loolu boobu xam ne sa yitte moo la moytul nga toog ci place beeg yooyu mais saa bu sa yitte maye sax mu nga dem ci place ba ndax tool yi ci la bokk parce que lii dafa yee ñu bëri ñi nga xam ne rek dañoo wékkoon ci lii programme bu amul du ñoom xaalis ndax mbir mi jaamu yàlla du liggéey maa ngi ñaan rek yool gi ñu ci sàkku rek ñu am ko ñun ñëpp ba tedd ci mbooleem fànni ndax ku tedd ki yor na ko te xam naa ne yor na pay gi te ma ñi ngi ñaan rek mu jox ñu ko ñun ñëpp waaw di ñaan mu jëlee ko fi waaye tamit ñun nekkul ci loolu rek la ñuy sukkandiku woon ngir mën ci avancer ak yooyu noonu bu dul loolu parce que comme li ma ko li ma wax léegi rek liggéey ak jaamu yàlla la mbiri àndal mbir mi nag dañ ko def jaamu yàlla di ci sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa waaye tamit da ci am plaisir di jàng moom jàngkat moom li ñaan moom jàngkat moom dafay namm micro da ngay bëgg chaque instant parce que saa bu ñuy jàng ñu ngi yëg mbégte ñun ndax le fait que ñu sentir ni ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa rek dañ ci am mbégte ndax loolu jaamu yàlla la dañ ciy am mbégte goo xam ne
bu ñu sañoon saa su nekk mu am te ñu ngi ñaan rek mu gaaw fay jóge ngir ñu mën di wéyal ndax ku nekk boo amee sa bis ak noo koy mën a feetee ci fànn yi am na ñoo xam ne bu ñu amee seen bis ay jàng xaste moo leen di bégal ak alxuraan ñooñu nag fi mu toll nii rek ñu ngi ñaan saa su nekk rek seen bis ñu ngi doon yàgg rêvé bu ñëwee am loolu far mbas mi téye ko maa ngi ñaan rek mu jóge fi lu mu gën a yàgg bal yàlla na fi jógee ak jàmm mais mu ngi bëgg a xamal nit ki ne ko munoo jël rek ay way rek def ko métier da ngay boole way yi def ko tarbiya métier gi nag ngay dem di fa xëy loolu la bëgg a jàngal na bien leneen li ñuy waxaat ci biir loolu mooy suñu xoolee état bi génne na ay subventions yoo xamante ni ay ndimbal yoo xamante ni jox na ko ñenn ñi yëngu ci beneen côté bi yéen ñi nga xamante ni yéen a yëngu ci wàllu wi est-ce que jot ngeen ci wala jotut a ñëw. waaw jotut a ñëw de. jotut a egg. waaw loolu nag man jàngat bu mu ci jëlee mooy ñun ba ñuy liggéeyal suñu borom la ñu liggéeyal suñu borom te xam naa ne moom pay suñu borom moo féete kaw bépp pay te xam naa ne ñu ngi koy yëg ci zaaya di ko yëg ci baatin te ñu ngi ciy santaat suñu Tuubaa bu baax a baax moom mi nga xam ni moo tax ñu xeeñ ci loolu. waaw ndax suñu Muntaxaa day faral wax ni ndimbal bokk na ci suñu borom bool la ak suñu Tuubaa loolu ñàkk ndimbal nag mooy nga woon ko ginnaaw bañ ko bëgg ndax koo xam ne ni moom dundam yëpp ci toolu lislaam la ko def waaye nag suñu borom mi nga xam ne moom pay nag payam gi ñun dañoo doy sëkk ba lépp lu ñu amul rek garaawul ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. waaw nekkul nag dañuy dingat ñeneen ñi ndax xamuñu ni ñu def am ko ak ci kii parce que ñun bokkuñu foofu ñun yonent bi la ñuy tagg waaw di jàng xasee Sëñ Tuubaa di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Muntaxaa wax na ko dee leen jaamu yàlla di ci liggéey Sëñ Tuubaa di liggéey Sëñ Tuubaa di ko jaamu yàlla maanaam sos sek def si la jënnul diine bu ko defee rek ñun pay googu doy nañu pay waaw ñu ngi ciy santal Sëñ Tuubaa baax na. ba xam yow fii ngay taxawee ci ñaari single yi wala sa mbébét am na fu mu jëm. waaw xam nga dañoo fas yéene jël suñu dund yëpp def ko ci tagg Sëñ Tuubaa xam nga mag ñi maanaam dara gënul neex ñaan ñu ko yàlla na yeex boo fi bàyyi ko wala buñ lay tudd di la dàkkantelee loo xam ne jaamu yàlla dafa neex say doom bu ñu màggee ñoo leen koy wax wala yow ngay jaarale ay nit ci yooyu ndax mu ngi am ñoo xam ne ñun leen jaarale di leen jàngal xasida di leen teg ci yoon te loolu lu ñu ko may mooy niñ ciy sëg guddig bëccëg day dem ba di am expérience dafa am loo xam ne ndimbal la parce que parfois ngay def yoo xam ne wala affaire bi la dikkal yoo xam ne nga xam ne lii ndimbal suñu borom la da ngaa suub rek moom mooy bëri waaw ñun nag saa su nekk rek ñu ngi ci di nab na bi waaw single bi nga xamante ni fan ngeen ci toll ak it kañ la génn wala génnagul. waaw single bi génn na vendredi le 11 bi passé waaw ko defee rek maa ngi ñaan ñu daw sama page YouTube daal di ko fi mën a am ko defee ak yeneen li nga xam ne rek mi ngi foofu te maa ngi sàkku képp ku fa dem rek mu abonné ngir liggéey bi gën a yaatu. est-ce que single mën nga ci may tuuti waa Gandiol TV. xanaa kay kumpa da ngeen maa seet Bamba daala baax cëfam daala baax waayam daala baax Seex Ahmadu Bamba Bamba daala baax cëfam daala baax waayam daala baax Seex Ahmadu Bamba moo fi def lu baax moo fi am lu baax moo fi am ku baax Seex Ahmadu Bamba moo di kenn moom amul dellu moom raw na ñëpp moom Seex Ahmadu Bamba turam wee kasiw ngoram gee kasiw ku koy topp siw Seex Ahmadu Bamba ku koy noonu sooy ku koy ñaññi jooy ku koy geddi yoo Seex Ahmadu Bamba ku teg ni si suuf ku lay gis si suuf nga jóg faw suuf Seex Ahmadu Bamba te am gépp baax te fargan ku baax Seex Ahmadu Bamba Bamba moom ña jiitoon moom nit ñuy bëgg a ñëw Seex Ahmadu Bamba sëriñ beenu yee jëfam jeenu yee mbiram geenu yee Seex Ahmadu Bamba may ñu barke lool ak mucc lool am nga yëpp lool Seex Ahmadu Bamba sant jot na lool sant war na lool may gi rëy na lool Seex Ahmadu Bamba sant jot na lool sant war na lool may gi rëy na lool Seex Ahmadu Bamba sant jot na lool sant war na lool may gi rëy na lool Seex Ahmadu Bamba murit di jug leen
ji safar yee ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal màggal gi ñëw na nan leen ko waajal màggal gi ñëw na nan leen ko màggal màggal gi jot na futiku jot na miraasu jot na def ko ci màggal ku jug di màggal li yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ku ko màggal des na la màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rek a di màggal Italie xam na Brésil xam na États-Unis xam na lan moo di màggal waroon na kon tey ñuy gont kay xëy di dajaloo tey waxtaane màggal Bamba dañoo moom ñu kudul moom na jéem a sellal te fonk màggal di Bamba woote lébuñ ko wuute digle ci bernde loolu di màggal bul ne jigéen la te bul ne ndaw la sant yàlla bawul ko am xel murit yi jug leen waa ji safar yee ci bernde ak ñaan ñu jekk màggal loo mën na rendi ko bernde màggal gi bernde mooy mbir mi bernde gëléem gi bur yee nag yi terul yee mu xeeb ganaar ndeem mu sës ci màggal ñu wàcc lal yi te génn néeg yi ci gox mi te jéem a suural ataaya naana pom ak banaana koko kanaanaas tudd ci màggal Tuuba ca kanam gàcce ngalaama murit yi jëf leen mu jëm ca kanam Tuuba ca kanam nga jëm ca kanam kanam ci barkeb Seex Ahmadu Bamba sëñ Muntaxa mi saay gi neex na dama tulit yi ñu fonk màggal al Muntaxa mi yàlla gudd fan ci barkeb Seex Ahmadu Bamba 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 damal julit yi ñun fonk nan la al Muntaxa mi yàlla gudd fan ci barkeb Seex Ahmadu Bamba ci barkeb Seex Ahmadu Bamba ci barkeb Seex Ahmadu Bamba kon doog mbégte bi ñëw na ak it sant rek Gandiol TV mën nañu wax ni yéen a koy doog a am li nga xamante ni génnagul sax Gandiol la génne kon ku yabu rek jéem a xaar li nga xamante ni Papa Wade wax na ko bu ñu commencé woon fii ci single bi rek defe naa émission yi fa la yem ndax yi ngi ci wax yëpp dafa am solo te jàpp naa ni ñu ngi may signaler di mu wax ni heure bi jeex na sa kàddu gu mujj goo xamante ni ak cant lay doon. waaw gannaaw ba ma sant suñu borom nag ba pare julli ci yonent bi sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral lii lépp ndax moom la ñu waay bu ñu woowee keneen nag yooyu mën na am lii du am ndax seen émission bi ku nga xam ne ni lu am solo rek lay jàll waaw maa ngi sant samay waajur mi nga xam ne ñoo ma tette ci lii ba ma tal ko ndax ba may nekk xale mënuma woon amuma woon tamit ñoo may jàppale ba fekk mu yegg fii nii waaw di leen nuyu bu baax ak mboolem waa kër gi rek maa leen di nuyu di sant ñi nga xam ne nag ñoo may aw muy Cheikh Naloum ak Cheikh Mbacke ak mboolem gaay yi teew fi Dame Jànk Ibrahima Faye Papa Ndiaye mi nga xam ne ci groupe la bokk ak Galas Mbaye ak Tafa Ndiaye maa ngi koy ziar ak Dj Lukaat mi nga xam ne moo sama ménagère ak Cheikh Sène mi nga xam ne tamit ci groupe bi la bokk ak Lamine Wade mi nga xam ne moo jàpp ci mbir yi su sànq ba léegi ñu ngi fiy ñëw di jàpp ci mbir café geek ak mbir yi nga xam ne yëfi mbaye ne la pour mbir yi gën a tawfeexe waaw léegi ñu ngi santaat bu baax a baax tamit képp koo xam ne rek mu ngi bàyyi xel Papa Wade ndax mbir mi loo gis lu nekk benn tàmbale maanaam faaw ñu la dooleel ngir nga yegg fenn fi moo tax bu ci nekkoon suñu borom lañ koy seedeel dina jëm kanam waaye yaatal gi dafa laaj modernisation te ñoom ñoo ci jàpp bu baax a baax ñu leen ci sant ak képp koo xam ne mi ngi bëgg Papa Wade ñu ngi koy sant émission bi nag maa ngi koy may sama wajur bu jigéen sama yaay sax comme d'habitude rek waaw maa ngi koy may bu baax a baax. waaw émission bi ñu ngi koy may suñu yaay ñun ñëpp suñu yaay bu góor ma amul suñu yaay jigéen moo am ñu ngi ko koy may bu baax di ko wax ni rek ni na dolli ñaan parce que yéen ñi ci jàpp ñëpp staff bi mbokk ak liggéeyal Serigne Touba rek moo tax ñu jàpp ko nit ku nekk lépp lu mu am na xawal lan moo ko may bu ko xamee bu na fexe ba kenn ku ci nekk rek mu jox ko cër bi moom loolu mooy doxal ànd
ndax alquran dafa wax ni na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla te ngeen bañ a dimbalante ci bàkkaar ak noonu. kon waa Gandiol TV tey jii lii lañ leen indiloon comme niñ leen ko waxee woon ci njëlbeenu émission bi waxoon nañ leen ci benn ndaanaan lañ ñëw ci benn nabien boo xamante ni léppam da koo jël jox ko ki nga xamante ni moom mooy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ci xasida Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul wax na ko léegi ku ko defal benn mu defal la ay junni kon nañ ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu eggali mission am staff bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di wax ni bëggoon nañ def émission bi ci biñ ko jàppee woon waaye ndog-ndog moo am nit dafay bëgg yàlla bëgg waaye li yàlla bëgg rek mooy am waaw ñu ngi leen ci wax si gi leen di gaale bu baax loolu moo gàllankooroon loolu waaye ku gis lii xam ni tamit lu am solo la di wax ni autorité yi wala bokk ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi nañu bàyyi xel dëkk bii di Samsam 3 ndox mi bari na fi trop nañ ci jéem a jàpp bu baax a baax. naa sa wàll foofu message. waa Samsam dañuy def fi maanaam setal ak jàpp ci ndox mi. bu defee koo dégg rek mu gën a jàll xam naa après dina gën a yaatu incha allah. ok waaw waa Samsam ku mën a yor kopp boo tànkee rek nga tànk ah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. daala baax cëfam daala baax waayam daala baax Seex Ahmadu Bamba